بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne mbokk yu bare bari dañu koy faral di laaj mi secret boo xam ne day faj feebar boo xam ne day feebar bu la jaaxal lool te dem nga ko docteur xamoo lan la fexeel ba def lii lu yomb la moom boo ko defee rek incha allah rabbi di nga gis ak tan bu baax a baax incha allah xanaa bala ñuy sori dañ lay wax yow mi nga xam ne yaay soog a topp yaay doog a ñëw di topp suñuy vidéo boo abonné gul ci seen mi nga abonné te sem vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax seen ay vidéo yi njëriñ kese lay dugal yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar à distance dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi di la defal listixaar gu leer naññi incha allah kon mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci secret bi neen indil tey secret bi fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon yi alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين moom ngay bind juróom-ñaari yoon waaye fatiha bi boo koy bind na nga ko bindee daa boo noppee nga wut 18 maanaam fukk ak juróom-ñetti xobi limon 18 xobi limon nga wut ko nga baxale ko saafara si di ci naan kaas suba kaas ngoon fatiha juróom-ñaari yoon 10 fatiha 7 fois 18 xobi limon nga baxale ko saafara si boo xoojee saafara si ba pare da nga ciy togg xobi limon yi wala pe nga def ko fenn di ci naan kaas suba kaas ngoon lii de mbokk yi feebar bu la man di jot bu man di doon nga xam ne dem nga ko docteur ba xamatoo lan la fexeel ba def lii ngay seen ko xool boo ko defee mboolem li newoon ci sa yaram yëpp dafay dañ incha allah rabbi ci kàttanu yàlla ak barke Fatiha kon secret bii mooy bi leen indiloon tey di la wax yow mi seetaan boo abonné wul ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax seen bi vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu